mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu waa Parba man la seen mbokk seen taalibe seen doom Diabel ibn Saliou Ndiaye ñëwaat ak yéen comme niñ koy defee bés bu nekk seen yóbbalu bés bi tey nag nekk ñeent fukkeelu yoon bi ak juróom-ñett ñëwaat ak yéen ba léegi ci tabaarkalla xissa yonent yàlla Ibrahima boobu ñu commencé woon ak yow mbokk yi yonent yàlla Ibrahima juddu na ndeysaan yamook ci jamono boo xamante ni jaamu xërëm rek moo fa am yett ay xërëm tabaarakallahu ay asati di ko jaamu loolu rek la fekk woon nag ci jamono bi nga xamante moom la gane àdduna mu nekk jamono bu yéeme ndax dem na ba ci waajuram bi nga xamante ni moo ko jur sax mën nañ la wax ne moo dirigé loolu ndax loolu moo nekkoon liggéeyam daf doon yett ay xërëm di jaay kon mu xaw a jafe trop ci Ibrahima nga juddu fekk li nga xamante ni ñaa ngi koy def dara baaxu ci dara nekku ci noonu waaye rawatina ki ko jiite tabarakallahu di say waajur moo tax nga dégg boroom xam-xam bi di wax naan wa kaana min jumlatin man yasnau hazihi al asnaami wa minhum abihu ismuhu aadara kon ndeysaan Ibrahima papam ci gaaña la bokk ci njett ci la bokk bu fekkoon foofu rek la yem sax mu neex mbokk yi waaye ba léegi dañoo tombegoon ak jamono goo xam ne dafa am buur bu doy waar bu saay-saay bu kàccoor bu fa nekkaat encore kon Ibrahima juddaat encore nekkaat encore ci nature boo xamante ci tabian ci environnement boo xamante ne li ko wër dara du ci yàlla ñu ne waat déet ñuy jaamu xërëm ñu ne waat déet far yàlla defaat encore ñu amaat tombewoon benn buur bu kàccoor a gën a kàccoor ñëpp moo tax nga dégg borom xam-xam bi di wax naan wa fii dhalika zamani nekk na ci jamono jooju kaana lil iraq yoroon iraq ndax boobu iraq la woon malikun benn buur zalimun bu aji tooñ buur bu mën a tooñ waaye mustabidun buur bu dëng un roi très injuste wa Namrud ibnu Kanaan mooy kan mooy Namrud mi ngi tuddoon Namrud buur boobu ndeysaan waaw ñi naan Namrud ibnu Kuus ñi naan Namrud ibnu Kanaan ndeysaan boo ci wax baax na moo nekkoon buur boobu faraama alayhi nnaasu min jahlin wa dalalin wa fasadin aqidatin wa yacbuduuna al ajhaar aw ahjaar wa yazimuuna tamasil ndeysaan tabarakallahu buur ba moom it am nekk buur bu am xel te yeew mu gis ne ñoñom yi nga xamante ni moo leen jiite ña ngay jaamu ay xërëm ay estati te moom nit la am na pouvoir mu am fulla ji toll ne neen ak seytaane jéey ko mooy mu woote ne sax léegi mooy seen yàlla ñoom ñëpp far wa kaana zu quwwatin fihim comme moom am na doole yàlla may na ko kattan mun na rey mun na def lu ko neex amul ku ko yilif wa saahibu sultaani alayhim yor doole ci seen kaw di leen ko jaay fa aqaama nafsu ilahan mu daal di taxaw ne moom nag yéegi yàlla la moom tamit waaw nit ñi yekke yàlla yi ndaw te estat yi moom it ndeysaan mu réclamé na moom tamit yàlla la wa daahum ila ibadati ma al alihatim li gën a garaaw nag mu woole ne leen léegi nañ koy jaamu comme ñuy jaamoo seen yeneen yàlla yi loolu tax mu gën a doy waar mbokk yi te Namrud ibn Kuus nee na ko waa dëkk bi yëpp jaamu moom it yàlla la comme ni yàlla yi nekkee yàlla te dafa jàppal sax yeneen yàlla estat yi ñooy yàlla ndaw yi moom Namrud ibn Kuus mooy yàlla bu mag bi waaye ndeysaan ولد إلى أزار ثاني وتماثيل وأصنام في هذه الأصنام ولد سماه إبراهيم ndeysaan Ibrahima juddu ci anka ci environnement boobu dem ba commencé nag di jëm mag maanaam di commencé mag di commencé doon waxambaane xel mi di commencé génn ndànk-ndànk wala ma balaxa rushdahu anaara allahu basiratahu far yàlla def ko mu am gis-gis mu am xelaat mu nekk une personne penseuse une personne qui pense qui réfléchit di xalaat mu ne waaw man nan lay def ba am yàlla daal di beru moom dong di contempler di xool kan mooy yàlla ndax ñi li ñuy jaam mooy yàlla wala lan mooy yàlla ku bëgg a xam contemplation bu fan lay mujj ak nan lay def ndax dina découvrir yàlla am déet ndax juddu ci moment boo xam ne yàlla nekku fa kenn nekku fa nga bëgg a xam yàlla day jafe kon topp ma incha allah sama beneen yóbbal jërë ngeen jëf ay mbokk yi ànd rek a neex ñu yendu jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu